l'observateur xëyee mbiram paluk premier ministre gi ñuy xaar boobaak léegi ci réew mi ak ni mu ko waxee diisaayu xaar bi ministre yi fi ne ku ne boobeeb xaar dafa yemale say yëngu naka noonu it ñu ne sooxeel na doxin ak doxalinu nguur gi yéenekaay bu groupe Futurs Médias dikkaat ci njàngatu ñenn ci boromi xam-xam ci wàllu charte réew ñoom lañu gis mooy ñàkk pal geeg xaar googee dafa safaanoog charte réew mi ci boppam Le Quotidien moom la mu xëyee mooy yeesal gi ñuy xaar ñeel gouvernement bi di remaniement ak allié président Sall yi Idrissa Seck ca la soxna Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niasse yéenekaay bi jàppe leen ay guy yu oyofi reen lool dem na sax ci waxin ba ne seen crédit jeex na li ko waral di seedi langue politique ak nanu nërmale ci wotey gox-goxaan yi nu génn lu jëm ci yooyee wotey gox-goxaan nag yéenekaay bi di réew mi soxna Fatou Sow Sa socio-anthropologue di directrice institut de la femme et du genre la dalal muy wax ni mu bëggee naam ci bu mu gisee yenn ci soxna ñu gaal lool écharpe maire ci gox yenn yi waaye ak meram naka noonu ñàkk àndam ci ñenn ñi respecté wul parité gi ca nag mu ne waa Yewwi ñoom xawma kan waaye ñoom digge woon nañu ak wàccoo bu nu defee ni ñeneen ñi daanu bette lool yéenekaay bi di waa Grand Place ñëw ñoom ci Oumar Gueye mi lànk ne daanu na ba tey ca Sangalkam ca xew ak teg ci toogu gi maire bu bees ba teew fa ñu ne yabalul it fukk ak juróomi conseiller Benno Bokk Yaakaar am ñu jàpp ne dafa xund maanaam fair playul Oumar Gueye ne déet daf di républicain rek maanaam di respecté loi dëkk bi ak clamé gi nu dugal ngir niilal fa résultat yi terewul nag ka falu bees Alpha Bokar Xuma yëgalu ko yaram ba toog na yëkkati nay kàddu it woo ñëpp ci bennoo ak booloo ginnaaw wotey gox-goxaani président Macky Sall am na lu ñëw gifal ko muy jën wu rëy wi mu jàpp ci arène politique bu Sénégal di maire bi falu bees ca Médina le mandat ne Macky décroche Bamba Fall terewul tribune ne moom Macky Sall ci géeju problème lay féey ak jafe-jafe yi ku wëree fu ne rawatina front social bi ak grève yi bokk na ci yooyee grève bi ci l'école bi las ne l'école bi kay mu ngi suux ci crise bu xóot ndax waxtaan yi diggante nguur gi ak jàngalekat yi échecati na le soleil xëy xamal ñu ne état bi teg na ci taabal ji moo ne juróom-benn fukk ak juróom-ñeenti milliards waaye G7 di mbootaayu syndicat jàngalekat yi dañoo jàpp ne dafa néew lool suñu ko méngaleeg tawat yi yëf yi nag Sud Quotidien jàppee ko yoon wu génnul maanaam bu amul ak sarale ndax ba fii jàngalekat yi nee ñu gisagunu lu ay gët mën a tegu di lu concret waral ñu wéyal grève bi ci 9e plan d'action ñu waxtaane lamb ji ak combat bu am solo bii diggante rëg-rëg ak guy gi le 20 février lay doon incha allah sunu lamb jàpp ne jàppante ñaar ñu bëgg a yéeg lay doon kii yéeg ba noppi macha allah ci wàllu football góolu équipe nationale bu Sénégal Edouard Mendy stade yéene kaay ne mu ngi wéy di dajale raaya ca moo ne bërki de mboo njaay 2014 mu nekkoon ci chômé ga ci mujj neb raaya nag ak équipe bam la Chelsea di coupe du monde des clubs bi ñu doon joué ci Émirats arabes unis ay bés bi passé mu amoon ndam lu rëy ca Cameroun mook équipe nationale bu Sénégal jël coupe d'Afrique bi teg ca doon góol bi gën a ràññiku ci boobépp jogante Vox Populi ak coowal Primi Kani dalal moom kenn ci kilifa yi ñu ci tuddaw turam ci coow loolee di ministre Ablaye Sow di kilifa ci fédération football bu Sénégal moom Ablaye Sow jàpp ne dafa am ñu koy tuumaal ca duñu ko teg fenn fi waaye yàlla dina atte football bi it mu ne liggéeyal ko bu ko tax a jóg waaye dub xaalis kilifa gi naan dañu ko tëb ci prime yi nag mu ne dafa xaar bu demi-finale yi jot mu ñëw ñu defal ko lépp jour yi gagné mu naan fay leen ma ca nag mu ne gor ci bu xaalis teewee lañu koy ràññee su dee nag ñoom xaalis leen tax a jóg mu ne nañ jël lépp Ablaye Sow ne jamono yi xelam ak dooleem yëpp mu ngi ko jëmale ci Sénégal Égypte ci weeru mars Ablaye Sow yamu ca ndax ci waxtaan wu yaatu weeg Vox Populi ñëw na ci ñenn ñu mu ne jaral na leen ñu demoon seeti sëriñ ngir Sénégal ñàkk ca loolee am na ci firnde waaye mu ne yàllaay dogal. Le Ñambour hôtel et résidence